wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida xada fakk xabala xada bassa fadala fa durru walla wa naf jaayi mbokk yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di wax yàlla na sama kàddu fekk leen ci jàmm. Di leen baaluwaat ci géej gi def vidéo yi wax naa leen dem leen ci groupe université asrar bi foofu gratuit la. YouTube bi duñ ci mun di jàllale chaque jour ab vidéo dañ koy bëgg mais taa bi def ñuy tënk bi doon lu mun a nekk. yow mi nga xam ne nag da nga bëgg a tabbi ci université asrar te ngay envoyé message whatsapp waxuma la nga woo ma appel normal waxuma la nga bàyyil ma juróomi message bàyyil ma benn message ci 77 118 72 73 bàyyil ma message man la boo waxee ba pare te tuddaloo ma sa tur ak sa sant itam bu ma ko liiree du tax ma dugal la nga wax ma sa tur ak sa sant dinaa la dugal ci université asrar insha allahu rabbi moo xam da ngay maye sa xam-xam moo xam ne da nga bëgg a jàngale moo xam da nga bëgg a yokku sa xam-xam insha allahu rabbi di nga fa fekkee ñu la gën a tabe loo tabe ndem soob na borom bi. tey nag ñëw ak yéen ci mbokk mi nga xam ne moo doon laaj bayre njaay waaye indi wu ma bayre njaay kese bayre wërsëg laa indi moo xam kiy jaay moo xam kiy mine bar moo xam fépp foo mun di nekk moo xam ci bépp yëngu-yëngu booy yëngu balaa nga génn sa kër suba moo xam ci sa biir kër ngay liggéey moo xam marché ba ngay liggéey moo xam ci kaw tali bi ngay liggéey loo mun di doon rek yow sikaral lii rek fanweeri yoon ak ñetti insha allahu rabbi nga ray ko sa kanam balaa ngoon jot sunu borom sarax la wërsëg bu bëree bari bu fekkee da ngay jaay client yi dinañ la sonal bu fekkee mine bar nga itam di nga am ay sànce ba doyal da ngay jàng inna haza la risquna ma lahu min nafadin 33 fois chaque suba nga koy sikar chaque suba insha allahu rabbi di nga dem ba dootoo soxla la ti kenn dara. kon nag mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm di leen wax ba beneen insha allahu rabbi.